bëggeeti waa naa leen di leen jox seen wàccuwaay ma ne yow bi sax mun naa bañ a bëri xarit mën naa bañ a bari de. ay waay suñu docteur bu mag bi médecin bu mag bi waaw docteur xëree ngi nii. waaw yaa ngi doxal ah. waaw di ziar Sénégal yëpp di leen jaajëfal. di leen wax ni feebar bi ñu ngi ci kawam. waaw feebar bi ci réew mi. ñun ñu ngi ci kawam. yéen a ngi ci kawam. ñu ngi ci liggéey bu mucc ay. yéen a ngi jàmmaarloo affaire bi baax a baax a baax a baax. feebar bi wax dëgg yàlla. macha allah. mais yaa ngi am jàmm. mais sant soxna ko jënd mu naara nag. ba lay maa la raw. ci loo nekk. amati nga jàmm. waaw gis nga amati naa jàmm. Sénégalais yi maa leen di bëggee. di leen ziar leen jox seen wàccuwaay di leen jaajëfal. surtout loolu. di leen xamal ni xëri la sëtub Kocc Barma bi nee na 17 6e mois 1937 ak kaddu Ballaaji plus précisément ginnaaw yowmal xiyam. nga ni. te tasul loolu laa la noo ko wax. yow tamit am nga jàmm. est-ce que. voilà ci loone. waa sant yàlla mu ñëw. yaa ngi doxal alhamdulilah. affaire yi kaay yaa ngi koy traité. waaw kaay maa ngi koy. waaw maa ngi koy traité de. dëgg yàlla yi ba jot a traité gum fan yii nag kër Maam Ndiaye sama lay xëy moo tax may guddee wàcc. yii foofu ka amaan na fa yóbbu ko. ma ne ko ci fan yii kër Maam Ndiaye sama lay xëy moo tax may guddee wàcc. duggaat nañ fa. duggaat nañ fa. kër Maam Ndiaye sama fan yi mi ngi mel ni abay. duggaat nañ fa. kër Maam Ndiaye sama ngi mel ni tuq su bënn saañ ba réer. waaw maa la ko wax xam sabar bu tas de. Maam Ndiaye di wax rek. daa war a noppi nag. Maam Ndiaye na tëj kebloom gi. Maam Ndiaye lan lay wax. Maam Ndiaye këfinam ki na ko lëfin. waaw bu ñu ko waxal lu muy wax. moo ma jaaxal xanaa daa yaakaar dañuy jël si booy nu mu tuddati sax fu bàyyi fu. kooku jël ñu ko Maam Ndiaye xam nga nañ ko trompé. man de Maam Ndiaye. Maam Ndiaye xam nga ko lañ jël. Dabaax. non kooku moom jërëtu wuy ma bu ko woowee Dabaax. danaa koy wooyee. non xu nan ko wutal tur. kon nañ ko dëbb. non ba tey sax dangay tooñ nan ko wutal tur. man nag je suis très expérimenté en matière de création des noms pour quelque chose. nan lañ koy tuddee. Dabaax bi moom d'accord moom Dabaax moom d'accord moom. da nga ko wax dabaxun ko. wala Dabs. Dabs waaw. waaw Dabs waaw Dabs dina baax. waaw Dabs waaw. moom daa pëyis damay laaj rek. jaaxal na ma de. ci ñi pëyis la yéen lay laaj Dabs daa pëyis. daa pëyis. wala biir bee daw. kër Maam Ndiaye Savon gi dox dëgg yàlla. Maam Ndiaye da jommet. non Maam Ndiaye ne ko mu noppi nag man li ma bëgg. waaw dafa war a noppi. Maam Ndiaye da nga war a noppi. parce que nag ku moom xar mi nga yooyu buum. bàyyi buum soxna Khoudia man d'accord ma de. man tey d'accord ma ak Maam Ndiaye Savon. Maam Ndiaye Savon la tëj képp gémmiñam gi na ko tëj. waaw loolu la moom daa war a tëj sa gémmiñ gi nga noppi. mu noppi lu yàlla noppil. voilà comme yow. moo noppil moo lay dugal. wax ji moo lay dugal de. da ngay noppi. xam naa ren nag dinañ ko mbaxalal de. puuj paaju daaw wa. dëgg de kaani gi. puuj paaj képp tax muy wax. te sax nga daal day namm puuj paaj après. puuj paaj. mbaxal lay namm moo tax muy wax. mbaxalu góor. mbaxalu góor jigéen ngay wax. man lenn rek ma mit maanaam Maam Ndiaye sama moom ak ni mu mel ci réew mi. man xaw ma góor ñu xaw a laal tuuti jigéen dañ leen ni neex xaw ma nu mu demee noonu. maanaam Sénégal rek ngay gis. góor gu ni léegi ak ay xuuram di dox di biij loolu man maa ngi ciy waxtaan ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye xam naa dinaa ci ñëw. loolu dafa ñaaw. rafetul soxna ko jël dafa ñaaw loolu moom dafa ñaaw moom. ba pare moom Maam Ndiaye Savon moom mu ni recevoir na Zal Mbaye te mosul xam ni Zal Mbaye góor jigéen. ah loolu ma ci jaaxal. ay fen la. loolu jaaxal na ma ci de. ay fen la. xeetu Zal rek yow gis nga xeetu Zal. dama ni la góor yàlla nga dëkk ak moom mu doon góor yàlla dëgg bu yeewoo fajar li muy njëkk a def mooy kàbbar. xeetu Zal. waaw Zal Mbaye nga dëkk ak moom weer muy tàccoo ko regajoo ko togg añ. waaw naan gis nga dama ko war. waaw non sarap loolu sarap xooni loolu. lu mu dabalaa moom. waaye tun gi la dabalaa waaye. ci ginnaaw la dabalaa ana góor ak naan dama ko dabalaas. man ana góor ak naan ay dama ko dabala. ci ginnaaw la ko dabalaa. non mut marqué yow non réew mi nag réew mi Sénégal nee naa la Donald Trump ne woon na day ñëw jënd réew mi. barke yow man xiyaam même bu ko jënd siwul na ñëw ma jaay ko sama wax. man de góor ñi man damaa bëgg ñu opéré leen def leen nepp. non maanaam moment bi ñu toll mais maa ngi ciy liggéey de parce que je suis un chirurgien très expérimenté. góor ñi nga xamante ne yàlla di leen def góor te ñoom bëgg ñoo doon góor. waaw maa ngi ciy liggéey ak yenn docteur yu mag yi France pour maanaam ñu dindi seen yooyu noonu. defal leen ndax. dañuy baaxu jël. sama docteur bi. voilà parce que gis nga góor yàlla bu la yàlla defee góor nga ni léegi ak say. waaw nga ni yow bëggoo loolu. jigéen nga bëgg a doon kon déjà man sama bopp man maa ak ay docteurs yu mag yu nekk réew mi yoo xam ne ñu ngi ciy liggéey. waaw dañ koy poqati déjjati ko kay rocc reen ya. yëlëb waaw
comme ndepp bëgg ñu monter la ndepp nga def. ah ñu du ndepp. waaw duñ ko def mbaraas sax bañ koo ndepp. waaw mën nañ koo sax def sàmba na xob neen muy dox di dem. ah bëgg lu baax di ko luñ bëgg. mais réew mi leen defal leen ndepp bi. mais kër maam Ndiaye sama yëngu na de. waaw yëngu na yëngu na. maam Ndiaye ngi wax rek. oh maam Ndiaye bu ko yërëm nag. maam Ndiaye yërëm naa ko. ndama ngi ci gàccaa ngi ci de. ndama ngi ci gàccaa ngi ci sarap xoone lii. maam Ndiaye sañ njaboot. njabootu maam Ndiaye sama sañ njaboot trompé nañ la. trompé nañ ko nee na mës a xam ni Zal Mbaye góor jigéen mais Zal Mbaye ku dëkk ak moom Zal Mbaye di rege. mu ni moom dañ sax man li ma gën a métti ka mooy. waaw mais nee na dabaax maanaam moom nee na dabaax da koo trompé da koo bett. waaw da koo bett. waaw parce que nag xam nga kon ko woon bett. waaw kon kee bett ko. kon dabaax da koo bett. kon Zal Mbaye sax moom nee na mën naa mais dabaax da koo bett. non bett na ko tur yi dong ma jaaxal de del wax dabs bul wax dabaax del wax dabs. dabs moom waaye moom fàtte na ni man maa yor visite yi. dabs de yaa bon. dabs bon na de. dabs mi kay. dabs mi ñàkk. moom ndax ma ne ñaan jigéen ñi sa jigéen ñi góor ñi sa góor ñi man leen boo dee tool baaxatul. wax góor ñi sa jigéen ña. jigéen ñi sa góor ña. waaw parce que nag gis nga góor yàlla. man ak gone yi jigéen ñi nit noqotooyee. man gone yi ni ñu rafete fujje. waaw. gone boo ci gis mëtt gaa ngi toll ni lu may bañ a tudd. ña nga rafet xees picc. macha allah am balcon. neex tekki nag. nga ni leen fi ñëkk di dem xooli góor jigéen ñu lay jox kus man kus naa ci fanaan man ne naa fanaan ci kus. yàlla bu mu tombee yu wow kongu na. waaye yow yu waaw yu dijj ci yam laa la wax man dama dul fanaan ci ay kus laa la wax maa dul fanaan ci yooyu du ma ko def. guddi jëg bu néeg bu xeeñ. waaye yow. doxadir na ko bëri dem. dëgg nag waxuma la yooyu sax waxuma la ay ndiit ak yooyu sax yëpp mën naa am mais maanaam xam nga bu fekkee jigéen la sax mën nañ ni am na ay neex ay ferñeent. waaw mais bu fekkee góor la. nee nga ko ci dagaj yaa nga ca mbàquk day ga mais lii c'est honte. xeeñ. te Sénégalais boo waxee ñu naan du bëy am na ñoo xamante ne mën nañ ko silvissé déedéet fii amul yu silvissé. émission bi amul ay nan ko nan ko rafetal. ñoo def lu salte. waaw na rafet boobu. rafet. waaye nu ngeen def coono dañu wax leen lu salte. bàyyi leen boobu. bàyyi leen di kii juutoog yooyu. yooyu dañ koy tere ci même réew. daa ñaaw sax. dafa ñaaw. dinaa ci nokk nit ah. dara rafetu ci waaye. ñaaw na. jotuma ci réew mi waaye nag Bassirou Diomaye Diakhar Faye ki liggéey lu mucc ay dégg naa. waaw bul dum mooy nan ko sagar rek mooy def moo signé décret bi. am na ko sagar rek. kon baax na. Bassirou la wala. kon baax na kon Bassirou. en tout cas man Bassirou ma yaa dama ci wax tuuti rek. tuuti rek moom tuuti la waaye réew maa ngi mel ni abay mi ngi baax de mi ngi baax. mi ngi baax barka yow ma fier. non mi ngi koro ñoom la. kon nice. daay yow mi koy di nii. ok yow barka yow kon mi ngi baax. non mi ngi nokk baax kay. bu sell bi. non mu sell mi ngi fi bàyyi sow. moom daa jàpp nag. moom daa jàpp. waaw daa jàpp. man daa nekk ci waaw moom xam nga primature fajar lay xëy daanaka 4 heures da koy fekk ci terrain bi. muy xëbër xam nga rek bàyyi sonko. waaw moom day sànni liggéeykat la. waaw jàmbaar la. non moom jàmbaar la. waaye bàyyi jom de moom mi ngi baax de. mi ngi baax. daa bàyyi cere. waaw non bàyyi na cere nag. bàyyi na cere moom. waa dëkk ba sax day na bàyyi waat. jee dëkk ba mu dëkk. bàyyiwul Sénégalais yi dong de waa dëkk ba sax day na bàyyi waale. ñëpp la bàyyi. bàyyi Diomaye moom ñëpp la bàyyi waaye nag sant yàlla. yàlla baax na léegi Mame Ndiaye sama. yàlla baax na. noppi dégg nga. waaw Mame Ndiaye moom del nopp. waaw njaboot gi nattu la rek. li nattu la rek li nattu la rek. nattu la njaboot gu sew moom bu la ko yàlla dénkee da ngay muñ. wala nga dem ci Kéba mu wayal la Mame Ndiaye ça va. dëgg la Mame Ndiaye ça va. ay Mame Ndiaye. waaw waaye xam nga ñun docteur duñ di fecc. kon ma ni ko Mame Ndiaye ça va. waaye ñun docteur duñuy fecc. ñu def noonu dégg nga fa naan jàmm. waaw. foofu la. bàyyi procureur nekk ci rek dégg nga. ay ba beneen yoon. kon ñu def noonu. ba beneen yoon. jaajëf kontaan yaa ngi woor. waaw maa ngi ci koor gi waaw. waaye nag dangay woor dem rek man sama koor ren gi pointage 0. daa tombé atum góor jigéen. da ngaa wóoru nag sax de. non maa ngi ci kawam de daa gisoo ma ni ma jeex yow sama ŋaami ni mu demee. yaa ngi naan góof yi waaw. maa ngi naan góof yow. ruy. waaw non ruy nag moom du ma koy naan parce que bañ naan ruy fii génn ñu naan ma ki lay ruyal na ko bàyyi góor du yaru taat bëgguma ku ma epp. non soxna si tëjal sa émission. kii bi dafa tuuti. du ma mu ne dañuy maraas de. kan ci.
waaw dañuy mbaraas boobu baax ay waay nañu mbaraas maam sukk kii na nani yow soxna si nañu mbaraas man ceeb bu sew bee ma gën a ceeb nga waajal ma wàññil la waaw yow moom si wax nii maa ngi lay bëgg a defal dépistage sax maa ngi lay bëgg a defal autopsie xam naa bu ma la dégraissé graissé sama bopp waaw la science élevée kay ñu def leen yoon ok